macha allah sëriñ Maxtaar ton yi yóbbu nañu fa sori ci émission ziar bi tey ziar ak màggal lépp rek ziar ak màggal jàngat yu am solo yu mat a bàyyi xel rawatina fi nga toll woon ci wàllu créer bi nga xam ne nii ñu ngi ko daan jëlee ndokk waaye nag ndokk ba tey ndokk yàlla ban doxee ndokk yàlla bañ daan naane jee Mbakke ndokk yàlla bañ daan dox ñaar fukki kilomètre ñaari yoon ngir door a am mën a géwee ko kon ndokk yàlla ñooñee jërëjëf waaye nag nga wax lu am solo ci mujj gi muy xuwatu ruux ya maanaam dundal suñu bopp ci ruux ni ko sëñ bi daan defee bi ngay wax léegi ba naan ñooñee bi ñuy toppale bunt bi te mënuñu koo toppale te Ali Talib daal di ñëw mën ko yëkkati ndax ruuxam ni mu mel rek sama xel dafa dem ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gaal ya nam daan diise te léeg-léeg moo ko daan sëccal boppam di ko yëkkati far nga tudd ko loola nekk loo xam ne lu rëy la jërëjëf Sëriñ Maxtaar yàlla na yàlla fay la waaw li tooyal sa xol dina tooyal xolub kuy seetaan dana tooyal xolub ku ne waaye yàlla na yàlla dolli la xol bu sedd te defal ñu ko ñu ngi ciy nuyu Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma xalifam Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ñoom ñëpp ñu ngi leen ziyaare bu baax ay baal Xadim gépp itam ak waa Daaru Xudoos Sëriñ Ahmadou Mokhtar suñu borom dolli ko wér ak kattan di ziyaare bu baax Sëriñ Murtala Mbacke moom Sëriñ Saalih moom it ku bàyyi xel rawatina dong yi ak màggal gi ca taxawaayam bu rafet ziyaare Sëriñ Abdou Khadir Jili moom Sëriñ Saalih Cheikh Abdoul Bachir Cheikh Abdoul Moustapha ba ci sunu yaakaar ji Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke yàlla yàlla dëgëral leen kattanal leen loolu la ñu ziyaare itam bu baax itam Sëriñ Ibrahima Diop moom itam Ahibal Khadim soxna Wali Kanji moom it di ko baax te bëgg lu baax tey xam naa ne bu seetaanee émission bi li may njëkk wax mooy jox ma numéro Sëriñ Maxtaar Kebe tubaarkàlla ni mu koy laajee ci ñeneen ñi niki noonu Sëriñ Racine Saw ñu ngi koy ziyaare bu baax te di ko ñaan jàmm Sëriñ Bamba Diagne Sëriñ Ibrahima Diouf moom itam préfet Diamniadio di ko baax te bëgg lu baax yal na yàlla dooli ko tawfeex fa mu nekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdoulaye Tage moom it ñu ngi koy ziyaare di sunu xarit di sunu lépp soxna Ndey Silla moom itam soxna moom i Sëriñ Baye Madiaye Ndiaye di kenn ci nun di ko baax a baax yàlla na ko yàlla dolli bi rek kattan moom itam ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax di ko baax di ziyaare ak njabootam bàyyiwun kenn ci góor ak jigéen ñëpp rek ziyaare sëñ Mor Silla Bois moom itam sunu mag yàlla na ko yàlla dolli tawfeex dolli ko sutura Sëriñ Abdourahmane kon dañuy del desiwaat rek bégal leen nag ci xaside yi ni ma leen ko waxee woon léegi rek bu leen bégalaatee ci xaside yi tuuti moo xam kuréel wala sëñ Bolle Mbay sëñ Moustapha ni ma ko limoon rek su ko defee ñu del siwaat nag gannaaw loolu ñu dem ci I'm
jërëjëf Serigne Makhtar dellusiwaat nañ ginnaaw bi ñu la béggalee ci xaside yi émission ziar tey nag ziar ak màggal ñu dugg ci baat bu am solo sama baat la nag moom muy ziar mooy sama émission bi ziar tey ziar ak màggal la kon baatu ziar ci boppam nga ñëwal ñu ci dana ci am solo loolu ma koy béggale ñëpp nag incha allahu taala tañ bàyyi ko xel kon sëñ Makhtar bismillah. jërëjëf sëriñ Afia jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu ci télévision Touba TV. jërëjëf sëriñ Abdourahmane suñ technicien bi nga xam ne moom la ñu àndal ak bokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci yeneen jumtuwaayal xarale yëpp yaa ngi laaj bu am solo te mooy ziare mooy visite mooy koo xam ne da ngaa bëgg a xam ci lu mu nekk nga dem seeti ko ca la mu nekk am na nag ci aada nga xam ne islam ba mu amagut nit daana jóg takk seeti moroomum nitam ndax ak nit a tax yàlla daa dogal tam ziyaar it ci nit dong la aju xar yi li ñuy bari bari ak bëy yi mosoo gis menn xar muy jóg ci coobareel boppam diggante dëkk ak dëkk di seeti moroomum xaram doo ko gis ci nawa doo ko gis ci leneen kon boromam xel ndekete mooy ziyaare te ku la gën a rëy am xel it moo lay ëpp lu muy ziyaare moo tax olof njaay ne ku sam xel jub sab tànk dëng ku sam xel jub sab tànk dëng ndax da xaar ma jaar fii seer sama waa ji sa waa ji du ma ko romb diw di mënu ma koo ñàkk siyaare ji nee na ku sam xel jub sab tànk waaye ku sam xel dëng nag sab tànk jub da ngay romb rek di naxar yi dem doo gis kenn doo seeti kenn moo tax benn borom xam-xam ne woon romb nit nuyoo ku doon kuy ak nit da nga ko war a def ñu ne ko ndax lan ak nuyoo ba nag nu mën a doon ndax mën naa nekk asalaamaaleykum bu dee jullita waaye bu dul jullit mën naa nekk la koy tegtale ci yooyu jamono nee na ku amoon arrêt cardiaque tolloog nit ñi nga nuyuwul bu sa xol taxawee ñoo lay dar boo ma tey yóbbu hôpital ñoo la fa yóbbu te xamaguñ noo tudd noo xamuñ noo sant ndax nuyoo leen woon lépp lu war ci yow ñoo koy def ba say bokk yi ñëw ba ci faatu sax boo ko defoon ñooy fexe ba takk say tànk ak say loxo ne ana ko jur ak fu mu dëkk kon nee na kon nit ku amoon xel da ngay nuyoo donte yow ñi ngay nuyu xamuñu la xamoo leen kon baatu siyaar nag ceddo yi dañ ko daan defante ndax mooy seeti nit xam ci lu mu nekk mu seet si la xam ci loo nekk bi islam dikkee nag daf ko réyal lool jox valeur ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an ci ziyaar la wàcc mooy jàppandiku leen ci buumug yàlla gi wala tafarraqu te bu leen ko bàyyi benn borom xam-xam dane waa Sénégal gépp bu ñu leen sànni woon ab goj mooy buum gu gudd rek waa Sénégal gépp jàpp ci buum ga ñenn taxaw di ñor di buum ga xanaa kon dañuy agsi par benn ku agsi rek ñu ne demal taxaw ne ku agsi rek ñu ne demal taxaw ne bu yàggee waa Sénégal ka mujj ci Sénégal mooy mujj jàpp ci buum ga mooy jàpp leen ci buumug yàlla gi kon ku jàpp ci buumug yàlla gi ka njëkk fa mu dem ka mujj dana ko fa fekki bu ko defee nag wala tafarraxoo ji nag mooy bu leen bàyyi buum gi ku bàyyi buum gi ci diggante bi nag jàppoo ci buum gi bis bu buum gi arrivé cat la buy agsi doo ca bokk buumug yàlla googu da caa bokk
jokkalante ay nuyoo jokkalante ay nuyoo jokkalante ay siyaar jokkalante ay laayante biir jokkalante ay ndimbal yoo xam ne nii alal la jokkalante ndimbal yoo xam ne ay conseiller la lépp mi ngi dugg ci at-taawun mi nga xam ne jullit yi dañoo war a dimbalante moo tax baatu taawun tafaawul la muy ab defante la wa taawanoo na ngeen di dimbalante waxul na ngeen dimbalee ndax ki ngay bëgg a dimbali li nga koy bëgg a dimbalee moom it dafay am leneen loo xam ne moo la fay tane dimbali la fa kon dimbalante la wax waaye waxul dimbalee na ngay dimbalee waxuñu ko kii def ak céetam wala ab bisub jàmmam yore million ci poosam suñ ko bàyyi woon bis ba bépp du sotti nag wa bu koy jënd buñ ko nee nawaa nga nële du ko fekk fa mu nekk takk ak buum ca baat ba keneen ku ca yoonam nekkute ñëw takk ca baat ba suñ ko andilee ba ca këram ne ko bis bi tey jii nawi bu ca defar desee defar du mooy teg paaka ca bopp nawa ca loosu nawa déedéet bu loolu jàllee xale yu góor yi ci bitti buñ ko ne ana baas ba ba mu dem ne borom baas bi luyuma ko bu fayee ba noppi bu fa jëlee baas ba ñëw bëgg a gasal boppam baas bi takkal ko boppam bisub ci xew wa dana tal leneen lu dul teewe xew wa kon ndekete taawun mooy borom alal ji na génnee alal borom doole ji génnee dooleem borom xel mi génneem xelam borom muus gi génneeg muustam borom cawarte gi génneeg cawarteem ba ci bis boobu sax buñ doon dem bay bëgg a togg xorom manque ci dëkk ba am mag du jóg dew jëndi xorom gone gu ndaw ngay jox mu ne colet ab tànkam daw ci bitig ba jëndi xorom dellusiwaat tëddu xeexet tax bu xorom manqué woon keroog kenn du ko lekk kon wa taawanu mooy nag kenn ku nekk def lam man su ko defee nag li ngeen def li ngeen man nag mooy alal birri na nga ko def ci lu baax ndax mën ngaa ñëw fekk yi fi jaambur nga toj ko la nga man la wala nga yàqal yi fi jaambur wala nga rey ab jaam wala nga jam ko déedéet alal birr li ngay bëgg a dimbalantee nay loo xam ne lu xel nangu la benn waay ñëw ne yonti lan mooy al birr suñu waa dëkk dañoo wute ci birr mooy baax ñenn ñi ne mooy yóbbaal nit ci sa woto ñenn ñi ne mooy may nit xaalis mu ne ko déglul birr mooy lépp loo xam ne boo koy def sab xol day sedd guy yi sam xel day dal gëriif ne ko loolu mooy al birr kon dimbale leen ci loo xam ne day sedd xol tey dal xel kon koy wax ji jeex na lii sedd xol tey dal xel mooy la xel nangu wala taawanu ala lismi wal udwaani bu leen dimbalante ci ak noonoo ak bàkkaar mu ne ko xam nga luy bàkkaara mu ne ko mooy loo xam ne boo koy def sam xel du dal sab xol du sedd te ku la fa fekk nga daw nee ko nag boo ci dugalee naan sàngara ca la leen loo ci dugal ca la moom daal loo xam ne bu nekk lu ne kër nga daw loola mooy bàkkaar loo xam ne boo koy def ku ne salaamaaleykum ko waaleykum salaam loolu mooy lu baax kon ñaari baat yooyu dafa am baat yoo xam ne dafa riche al birr al xayr al char lépp dafa yaatu al ilm buñ ne al char aw ay man nga ne luy tàkk la kenn la luy jam la kenn la lu ne la nga ne al birr mooy yóbbaale nit ci oto mooy may ko dépense mooy dimbali ko ci ordonnance mooy lu ne ismu mooy naan sàngara mooy leneen mooy lu ne achar mooy aw ay mooy lu ne kon loolu baat yooyu dafay baat yoo xam ne foo ko monté fa yént bi ne ko kaay ma tënkal la ko nag ginnaaw daa bari fu muy ne lii ma la wax foo ko seet fekk ko fa loo xam ne boo koy def sam xol day sedd sam xel day dal te ku ne salaamaaleykum nga ne ko bismillaah nee na ko loolu mooy lu baax ne ko fii ba seen waa dëkk nag ba ngay àgg seen dëkk lu ne fay waxaat du génn lii ne ko lu bon nag mooy loo xam ne yow sab xel du dal sab xol du sedd te ku ne lu ne kër nga daw ne ko demal ñibbi su ko defee siyaar bokk na ci kon ci noonu niñ koy defee mooy nga fekk nit ki fa mu ne waa Touba duñ ay siyaarekat ci biir màggalu Touba ay dalalekat lañ ñi fay ñëw ñooy ay ziyaarekat ziyaar boo gis zair boo gis dafa am mudiif mooy ku koy ganale moo tax si Abdoulaye Mbacke daana wax naan bu màggal gi jub seetee na ngeen di wàcc seen lal yi te yaatal gan ñi ba ci ajjuma ji sax bu fekkee daal sës ci màggal gi nee na ñi dëkkoon Touba nañ bàyyi ñi dëkkul Touba julli si kon kooku moo dégg ziyaar dëgg-dëgg gan bu dikkee ci yow lim manqué le nga koy jox waaye doo ko jox lim bari le ki jóge Touba dëkk Touba yàlla suñu borom may ko mu dëkk Touba kooku kuy dalal gan ñi la waaye ki jëm Touba nag foofu la mbir ma ne ki jëm Touba dana bàyyi mbub mu bon moom daan sol dana bàyyi wax ju bon jum daan wax dana bàyyi melokaan bu bon wum daan mel ba ci tux sax bu ko daan def dana raxasu def pâte dentifrice ngir bëgg gémmiñam gi set wecc mu sol lu weex te dawu ko sol yor kurus te xëy na bari lu mu koy yor yorub téeréem ndax lan jëm ci dëkk boo xam ne moom zair la fa
muy ab visiteur la fa muy dafay siyaare ci kon wàcc na kam fay fekk war naa fexe moom itam ba bu dikkee moom loolu waa ji mel tey daf ko war na mel ba sax ca dàkk ndax mooy waa Touba daa war a sol lu rafet te jot te set di jàng di julli te bañ a tux su ko defee ci lay nekkee waa Touba ki koy fekk si te daan ko def te ba ko it ci la bëgg a adapté woo ci Touba gàcce la ci bépp taalibe njombe la ci yoon wi ka jóge dëkkam soppi aw meloom ngir Touba ak yow soppi aw doxinam ngir Touba ak yow yor ci loxoom loo xam ne daawu ko yor ngir Touba ak yow ñëw fekk lam bàyyi woon ca dëkkam nga di ko def nam meloon ca dëkkam nga mel na lam daan wax ca dëkkam mu fekk la nga di ko wax loolu njombe la musiba la toor la kenn ku ne war nga ko watandi ko moo tax alxuraan bi muy nettali sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne leen yéen waa Madina bu ngeen góorgóorloo ci li ma leen di sant góorgóorlu ci li ma leen tere ngeen bàyyi ko seen commerce mi dana dox da ngeen am jàmm da ngeen am sécurité ndax yéenay waa Madina ñëpp war a ñëw fi yéen su ngeen ko defulee nag yéen waa Madina te attan ngeen koo bañ a def ndax ay doomu aadama dong ngeen li mu leen mayoon danaa ko nangu kon foofu ngay dégg ne Serigne Touba la mu waxoon ne ki dëkk Touba wërsëgam ajuwu ko ci liggéeyam ak texeem ajuwu ko ci ak jaamoom mooy lan kon na tënku ci Touba rek la ko sant moo tax Cheikh Abdoulaye waxoon ne képp ku dëkk Touba sa pujum néeg mooy sa seere yowmal xiyaam kon dëkk Touba lu rëy la loo xam ne ki fa dëkk na xam ne tànnuk sëriñ bi la sëñ bee tànn mu dëkkandoo si ak moom ka fa dëkkul di ñëw ak a dem nag kooku mooy ki siyaare si war naa fekk ca biir Touba taalibe boo xam ne danaan waaw kay xamoon naa ne waa Touba nii rek la ñu war a mel kon bokk na ci charte siyaar kii siyaare si buy ñëw mu soppi ko moom itam ba niroog dëkk ba mu jëm waaye nag min baabin awla rawatina ka nga xam ne moom lay fekk si moom war naa doon dëkk ba mu jëm si su ko defee nag ki ñëw di siyaare si amu fa kër am na fa kër lépp mën naa nekk ndax mën nga faa am kër goo xam ne koy tëj sana wiyan at mu ne nga ubbi ko dugg fa mën ngaa amit say mbokk ngay dalal si ci biir màggal gi wala say am di jàmm wala say wëllëre wala nu mën a doon su boobaa kooku buy ñëw lam am lay andi bu amee alal dana ca tibb andi alal ji nag na ko mag ñi daan defee daa yaatu bu jëkk mag ñi buñ masaana màggal si dañ daan wal ay cere daan tënk ay ganaar daan tënk ay xar bu ñëwee jox ko ñi ñuy dalal léegi nag ñëpp ay dem daral kër gu nekk am na lu mën a jëlee daral mën cee ganale aw ganam kon ñooñu indi seen astur nag di ko siyaaree sëriñ bi wala ñu koy siyaaree seen mbokki jullit ya seen mbokki taalibe ya loolee ñu indi ñoom buñ ko naw ndax benn sëñ Touba jar na ko de 1 fan yi ñuy am Touba waa Touba dalal leen jar na ko de 3 ndax fi ne bala ngaa xam ak tumuraanke dëgg nga dem ci dëkk xamoo fa kenn kuy sa xarit sa poos kuy sab soppe sa poos koo fa xam sa poos hôtel boo dem sa poos restaurant boo dugg sa poos waaye bu poos ba jeexee nag kon nag génn réew maa lay dese kon bu sëñ Touba waajalee espace boo xam ne ñu murid ya fa nekk yëpp kenn ku nekk da nga naan ñëwal dal ak man yaatal la lool ci boppam loo fa def bul jàpp ne borom kii nga dalal nga ko defal sëriñ Touba nga ko defal su boobaa nag la ca desaat mooy góorgóorlu nag ci niroog waa Touba te xam ne ku am ab pénalité da nga koy fonk fexe ba mu dugg ca mbaale waaye boo ko tiiree moom mooy da nga perte match ba kon taalibe yi bu ñu dem nañ jekkandiku xam ne dañuy siyaare ji siyaare nag ba ci jiitu mooy siyaare bara ba ku tedd ki xam ne fii kat ki gënoon ci àdduna ki gënoon a baax a ngi fii tey te lu yàgg-yàgg danaa ko fi fekk te gisuma ko te bëgg naa koo gisaat ëllëg baat boobu ku ko wax ci sëñ Tuubaa na nga fexe ba bés bu lay gisaat kon da nga mel ni nga war a mel nga dem ci sa mbokkum taalibe bi ma nuyu ko siyaare ko yow kat damaa ñëw dalal si la sëñ Tuubaa waxoon ne salasan moo xoon yéen bi sax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfa ku gëm yàlla gëm bis penc boo amee gan na nga ko teral ndekete ikraamu dayf muy teral gan dafa bokk ci liy tegtal ne bis penc dana ñëw ba li ma fayoon ba li ma lebaloon gan gi yàlla fay ma ko kon waa Touba am nañ sas wu rëy ci teral gan dalal gan waaye ñey dem Touba am nañ sas wu rëy ci buñ demee nañ mel ne ganuk Touba léeg-léeg nga dem ci biir Touba ba ci biir màggal nga gis ko di dem benn désordre dem kër jàmbur tux fa bon tux ñëpp naan fu tux mi ndax kat
bërëb bu set bu sell la boo xam ne boo fay tux day yomba feeñal mag ñi bu njëkk dinaan la wataa ngi ñëw te muy dëgg li ko war a mooy wata bi essence bi leen di xeeñ seen environnement bi nga xam ne dafa set mooy tax dañu xam ne oto ngi ñëw oto bi xet gi dana egsi lu yàgg ci dëkk bi te oto bi du egsi nit dana taal këram café wala mu taal fa attaaya ka ca tool ya ne am na kuy taal café wala am na kuy segg koy defar attaaya la ko waral mooy environnement bi xawa op talq temps bi moo setoon Tuubaa nag dafa set wecc cim tux boo fa taalee ab Marlboro bala ngaa xëcc ñaari yoon ñett koñ bépp danañ ne am na koy tux rawatina nag leneen lu bon loolu ñuy bañ a tudd kon ku fay dem ku nekk bu ci yóbbaale dara defal sa pâte dentifrice ba sa gimiñ set ngay zikkar ca na nga mane ba ngay dellusiwaat lii daal bokk na ci ponk siyaar ak lu mu yaatu yaatu waxtu bi dafa xat siafiya. jërëjëf sëriñ Makhtar ñu ngi lay santaat baax di la gërëmaat ci baatu siyaar ni nga xam ne moom nga ko indee te émission bi la la tudd dañuy jokkalante ak ñëpp bàyyi ñëpp xel saafonteeg ñëpp rawatina màggal gi nag ci barab yu bari incha allah xanaa di waxaat ci li mu wax rek ñu bàyyi xel tur ndox buñ koy def buñ mënee dugg ci kër di ñaan di tur ndox lu am solo la waaye léeg-léeg nga gis mbedd moo xam ne nii day jege xorom bu am solo ñu dafay tur ndox ba mujj doo fa mën a jaar loolu tam nañ ko moytu te bàyyi ko xel bu baax Sëriñ Makhtar indi nga lu am solo ci wàllu ziar mooy jokkalante bi kon nag ziar fas naa yéene incha allahu taala gën a jokkalante ak mbokk yi ci émission ziar bii incha allahu taala yéene ko moom ma fekk si leen rawatina ci li ngeen di indi ci Touba incha allahu taala kon ñu bàyyi xel Sëriñ Makhtar ci li waaj a ñëw xam naa tënk lay doon ndax mooy lépp mooy Sëriñ Touba ak alxuraan xam naa tënk lay doon bu ndikkaatee itam indi Sëriñ Touba ak xasida tuuti door a tëj mbokk yi ñu indilaale tuuti xasida rek ñu barkeeloo ko mbokk yi béggalaat leen te dellusiwaat nag incha allahu taala ñu ngi bàyyi xel ñëpp ci émission ziar. من البقاء لا إله إلا زين أنا صبي سنن قد جابي ميران عندي غير بابي تيران رزقا محمد آتى الكتالى فخر جانا وبما نزل ما جلا بنتيما حسن كمالا فخر جالا جالا جاز المجالا بنتيما دنا محمد واسكر قلبي مدكنا وبما رامنا ولم ترى محمد كلامي هذا كلامي بلا منا ولم ترى دنا محمد سدد لساني برجاناني وبما صفق ما وسد برا صوب محمد رسول الله والمسبرة إننا أنخذ إيرادي ندلانا وبالأولى خلي سراي ندلانا تجايرا وتمايرا فلتكفي جوها لمن يرى تديرا وتمايرا فلتكفي جورا كسب جور ما كتلو خجك هنخس إيالي ندلالي كسب سن بامبا سلو خجك وسلي وسلم المتابع بامبا كل ياتم بي
لطيفا هل المتمم هل المتمم وكل sopp borom Tuuba ga ba mu ja xam naa yombe xam naa ma yomba xam naa dal waaja xam naa kenn nga Bamba ya xam naa ma yomba xam naa dal waaja xam naa kenn nga Bamba dal waaja xam naa ni kenn nga Bamba wal xam na maam Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba biro ba ca Ndar xam na maam Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba dal waaja xam naa du jeewal xam na maam Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba waaw mbooloo mi na ñëpp jug taxaw ci kaw màggal si saa ci ree xam na Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba biro ba ca Ndar xam na maam Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba garam basa xam na maam Bamba dal waaja xam naa ne kenn nga Bamba jërëjëf kon Serigne Makhtar ñi ngi santaat tey bégal ci xasida yi nag bu baax a baax ndax yow moom tubaarkàlla ko bëgg xasida ga damay fàttali ko xam naa sa reej am na reejoo daan dama koy namm lool njàppandal joo xam ne xam naa sëñ Abdourahmane da ngay fexe ba mu jëlal ma ko ndax reej damay neex lool tubaarkàlla njàppandal bu gaa yi jàngee bëgg ñu war di dem nag di wuyu ji sëriñ bi bu sëñ bi ñëwee jàngalekat yi am ku naan akrim bi salikal kitab ay waay alxuraan neex boo ko mokkalee ndax sëñ bi dalay fonk lool boo mokkalee nag moom itam dafa am beneen lef fu mu lay jox ngir laabiri la ko te bokkut ci njàngale bi loolu aw definin la melokaanam la tam yàggu ko def waaye da ci daan boole nag di ree li naan waa kërim moo defee ba ci basaasatul wajhi jëwriñ ñi ngi lay santaat di la gërëm sëriñ Tuubaa ak alxuraan. jërëjëf Cheikh Afia jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu ci télévision Touba TV jataayub waajal màggal li nga wax ci sëñ Tuubaa ak alxuraan moo waxal boppam ne lu mu am rek ci alxuraan la ko am kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu jeex na téere bi dem na bay man may moom mooy kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakantu kaana lii nag mooy daf maa nekkal di man wa kuntu lahu may moom mbir boo demee ba xarit léegi nga ne kii mooy man maay moom cib xarit sëñ Tuubaa ne la maay alxuraan ay man loolu bu ñu ci yemoon képp ki ko dégg dem ñibbi xam ne sëñ Tuubaa alxuraan ay sëriñ Tuubaa defe naa dana doy ba ca desit dafa waxoon ne liggéeyam bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala ci yii rek la aju téeréem bi yónneentam bi sunnaam si téeréem bi ni mu ciy liggéeyale mooy da koy jàng di ko jàngale di ci génnee lu ne ci ay mbóot yónneentam bi moom mooy àndandoom mu koy tagg séddale ak dundam salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta sitta ak sitta 12 la mooy 6 ak 6 mois yi tagg la 6 mois yi julli la kon joxaat na yonent bi saa salaam léppam ku mel noonu nag xes sa bu gàtt laa ci andi ndax xataayu waxtu yi ci teew ci sa xel lépp boo ko waxoon day jël lu baree bare Maam Mor Jaara radiyallahu anhu mooy magi Sëriñ Tuubaa du ci saahir nag ci saahir ki baatin yëpp la mën naa koo lay lu tax ma ne mooy magam ci saahir di magam ci baatin am naw lay gane si nag ku baax ki njaareem ci kër googi mu dalal ko ci mbaar beer ndeel ko ba mu toll ci dem sëñ bi ñëw ne ko mbaa ngan gi neex na Mbàkke mu ne ko tubaarkàlla mu ne ko na nga xam ne kër gii nag li muy rëy rëy mbaar mi laa fi moom li ki des lépp alxuraan ko moom kon ku amul ci këru njaareem ga na mu rëy ak na mu yaatoo ku ca amul lu dul am mbaar sa mag ñëw nga dalal ko ca li ki des lépp alxuraan ko moom defe naa ne kon moom mooy alxuraan moo dëkk alxuraan ba ca des Sëriñ Tuubaa mustat wéer ak wetam ci kaw lal ak lal ya la ñuy rafet alxuraan la ci daan teg
bitéeli sikki yi ñu ko daan jox yëpp mosu ko def ci yaramam alxuraan la koy sottiwaat kon boo loolu nga waxoon ci njëlbeen waxtaan wane wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab lu yomb a dégg la yonent bi saa sallam moo mas a dajale saxaaba yi ne leen xaasiboo nufuusakum qabla an tuxaasabu seet leen seen bopp ba dañ leen a seet kenn ku nekk naan am naa fukki gëléem am naa téeméeri nag am naa téeméeri xar Abu Hurayra nag man muus mi dong laa yor mu ne ko ni mu leen gën a gaawlee fii ne leen di gën a gaawlee fee sëñ Tuubaa fexe ba àdduna amu ci dara kër ga moomu ko la ko taalibe yi jox moomu ko jëfandikoowu ko léegi bu ëllëgatee bu suñ borom di isaab luñ moom lay isaab sa kër ga mu ne ko alxuraan ko moom butéeli sikkee mu ne ko ci alxuraan laa ko doon tuur mu ne ko sa temps ba mu ne ko alxuraan laa ko jox xayra ihtisaab nga ko sañ affaire loo ne maa ko moom rek danañ la laaj foo ko jëlee noo ko amee sëñ Tuubaa nag ne fexe naa ba awma ci adduna dara axadtu min duniyaahu zaadi lil jinaan adduna lu ma fi jël ndox mu may demee tool dong la ak bëgg koo jéggee frontière waaye du ndox mu ma denc di ko consoler di ko naan loolu mooy waral bu ëllëgee nag mu ne sama lépp yàlla def na ko muy ngeen ci sàkku tuyaaba ndax mosuma fee moom dara kon sëñ Tuubaa ak alxuraan ak sëriñ Tuubaa lenn lañu duñu ñaar ak xataayu waxtu wi. jërëjëf sëriñ Maxtaar lu mënoon a yaatu lool tama xam la ci bu baax sëñ Tuubaa ak alxuraan nga xam ci lu bëree bëri waaye waxtu wi waaye doy na sëkk ndax jaar lañ nekk ngir bëgg a xamle ak waajtaayu safar wi centenaire bi ren sëñ Maxtaar ñu ngi lay santaat jël a gërëm buñ tuddee alxuraan xel dem ci xasida te xasida yi ci la ñuy bégal mbokk yi ci ziar bi nga xam ne ci la ñuy def te ziar ak màggal la ñu wax kon damay disuwaat ak yow rek waaye gannaaw bi ñu béggalawaatee ci xasida yi ñu demaat tuuti ànd ak rési béggal la leen tuuti ci xasida yi incha allah rabbi te disuwaat nag ci laaj mujj bi ci xasida yi bismillah ahibati ad-daarayni saabu nafabi ilahi li xayri kulla man laysa yabrahu أبى الله إلا كونه جيدا بهم وقد دوخوا الكفار والكل جسوا وشهد على الأعداء مسابيح في الدجى وشهد على الأعداء مسابيح في الدجى وكل شجاع أساس الكفر يشجو وشهد متى يغفر لهم شات جرح يبجبان يبكي ويمحى تجرهم أيا خادم المختار لا تنسى سابه فمن ينسوا فالمتمة المخطأ أيا خادم المختار لا تنسى سابه فمن ينسوا فالمتمة المخطأ أيا خادم المختار لا تنسى سابه فمن ينسى فالمتمة المخطأ أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خيرا به أبو حسن الفاروق سرواه نادر بتسدين المصطفى إسساسه عفز بمن دام عفان الحياة له نور ثم النور نعم المبوئ أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على فقير نعم المجرى أصحاب رسول الله إني خديمه أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكله نهاني يوم الله نعم المؤمن عن الميل مطير والأخ أخمن نبس لقابا لمولاي وحده قديما لمن عند الحقيقة تلشن نسبت بنا المين بلا قماد لفتنا على خلق وناد نويت الدوام سيري وسوري خادما لخير القرآن من أسير مشين نبي رسول خير عبد وسيد
قليل حبيب مثله ليس يولن نجي قريب ساكن وهو شاكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صادق وهو مسلم بشير لمن لله بلا يحسن نبي أديب ذو حياء مؤسب نذير لمن بالكفر والشرك يعلن نزيه بلا خس عليم معلم سقي بلا من كلاما يلين نجيب نجيب ناسب وهو ناسك هو الآمر الناهي الذي الخير يمن نقيب رقيب مستجيب مسسب مسيع ملاس وماء ومسن نسيب ساءتا يا مقدم هو الناس والميزان لمن ممكن نبي لوزان عظيم مبين والمصطفى المختار وهو المعين. jërëjëf sëñ Maxtaar kon xasida yaa ngoog tey moom lu ñu teg rek yow lañ koy jox tey lu ñu teg rek yow lañ koy bégale bala ñu bégale kenn di sant jabaru sa njabootu bopp nga leen ñaanal suñu borom dolli sutura ci ñoom dolli ci ñoom tawfeex xam-xam guy ànd ak yankawal yàlla na ko yàlla def ak yàlla yéene na lépp ndax sa melokaan ak digganteeg sëñ bi rawatina siyaare sëñ Abdou Samad Mbàkke bu baax a baax As-Samadiyya gépp nag am mboolem xam-xam borom xam-xam bi ca nekk ñëpp ci groupe bi rawatina nag rajo bu bees bi tubaarkàlla ba ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne ku ne xam ne ni ku bég ci yow la ndax liggéey bu mu la def loo nga def ko ci anam bu yéeme bu jéggi day wa tubaarkàlla mu bég ca lool nag mbégte moom yàlla na rogalaat ci ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bëgg naa itam ñëpp gën a xam kan mooy Sëriñ Maxtaar Kebe kon Sëriñ Maxtaar ci xasida yi rek incha allahu taala ñu del siwaat bismillah. jërëjëf sëñ Afia jërëjëf mbokk yi xam naa laaj la moom it boo xam ne dañ ne la duuf ca nag wa xajul ca cin la waaye nag la duuf ca nag waat ca cin la lañ koy def xasida mooy lan dangaa waroon na julli ci yonent bi dangaa waroon na sikkar dangaa waroon na jégglu sa borom bu ci nekk nag boo koy def xamoo ñaata nga ci war a def ak foo ko war a defee ak noo ko war a defee sëriñ bi boole yooyu nag mooñ ko def ko cere tay ko jox la ko nga di ko reere kii bëgg a lekk cere ji boo ko ne woon man matt lañ ko xam de ban tool lañ ba yoon dugub ji ku ko bojji ku ko soq ku ko wal ban machine la jan jigéen moo ko yaakaar naa balaa añ wala balaa reer dana sonn lool moo ki lekk ceebu jën bëgg a xam jën ba fu ñu ko nappee ak fu ñu jëlee lujum jaag yeneen ak ya noonu lay mel kon ki la dajaleel lu tasaaroo woon loo mënoon dajub coono mooy xasida sëñ Tuubaa nee na bi mu noppee ci xasida daa mel ne liir bi juddu tey ak weenu yaay yi di xëcc meew mi muy dugg ci gimiñam lu ko ci war namp dong waaye bu ne woon yaay ku bay tool ba foo jëlee dugg ja ku ko togg noo def ba mu doon meew kon liir boobu bisub keroog du nàmp moo tax sëñ bi ne bi ma noppee ci xasida yi day mi ngi mel ne seen meewi yaay ba ca yàlla noppee fa mu ko jaarale seen yoon nekku ci jàng jariñu dong moo leen ci war xasida it bokk ci ñeenti ponk yi sëñ Saliou daan woon lim naan moo tax yoon wi di yoon wi alxuraan la jiitaloon détail bi xaju fi xasida la ca teg ca jàng sa xam-xam ba xàmmee say farata ak nangoo liggéey ñeent yi la sëñ Saliou daan lim ne mooy yoon wi xasida nag nee na la taxoon moom lam ci joxe woon dong fa laa ca yem tënk laaj bi daf ne fu ñuy jànge xasida kafe wane gannaaw di dem bay xelmati xasida ya di ko dégg di ko xelmati mooy loo xam ne déggatoo ko bu baax ndax da ngaa sori barab sëñ Saliou foofee nga taxaw seytaane ñi mu faa jege kon nag fañ koy jànge nag moom nu muy mel yow mi koy dégg ba yàgg ngay xelmati xasida yi léeg-léeg nga dégg baatu ña koy wax fa nga taxaw seytaane ñi mu la jege foofu ndax xelmati gi nga koy karfati kon ka koy jàng moom xam na ne mucc na wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf béggaat nañ lool mbokk yi ñi ngi santaat bu baax tey gërëmaat bu baax itam Serigne Mokhtar Kébé xam naa kon mbokki tey émission ziar bi nii lañ ko defee muy ziar ak magal
yaakaar naa nag yéen ñëpp da ngeen ci mën a gën a dolliku gën cee jariñu rawatina sëñ Abdourahmane mi nga xam ne itam léegi rek ci suba mi ngi ci xasida yi di ko durus boo koy woo sax léeg-léeg bi durus du bëgg buy ndeysaan gore yàlla ñu yàlla defal ñu mën a durus xasida yi ndax kuy durus xasida kuy durus alxuraan niki noonu kon yàlla ñu yàlla may jotu ak xelum ak sawaruk mën a jàngal alxuraan tey durus xasida yi sëñ Oxtaar ñu ngi lay santaat di la gërëmaat xam naa bu ñu jeexalee ci tàggatoo bi indiwaat xasida ñaan su ko defee nag kaddu yi nga xam ne mu ngay tàggoo di santaat di nag koo bëgg a sant ak koo bëgg a gërëm mënta ñàkk nga defal ñu ko rawatina barab bi ñu toog tey jii ma delluwaat la kaddu gi sëñ Maxtaar. ok jërëjëf sëñ Afe jërëjëf bokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu émission bi comme na nga ko waxee léegi émission bi ziar la te ñu ngi leen ci encouragé bu baax nag ndax la waykat ba waxoon ne tëbul siyaare ndare ñaar koo xam ne kii dana la waar ngay waaru mbaa nga di ko waar muy waaru liir rek ay solo ndegem gisoo nag ñi lay ñaar toogal sa kër tey waar a waar sa bopp moo gën nag di waaraate ñu naan moo am solo kon siyaarante mooy jokkalante ak waarante kenn ku nekk mën a jëriñ sa morom ñi ngi sant ñëpp tey jëriñ yoon wi rek la ñuy sant buñ ne yoon wi mooy yoonu murit kañ jiite ci cant gi mooy Cheikh Mountakha kañ cay teg mooy sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi wuutu sunu kilifa gu màgg gu tedd gu baax goo gële di Cheikh Saliou Mbacké waaye ñu ngi ci tegit wëllëri yeeg am di jàmm yi kenn jiituwu la ci cant gi yow mii ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci daara yi sëñ Saliou ak fu ñu mën a nekk muy góor di jigéen di mag di ndaw ñi ngi santit soxna Daba Fall mi nga xam ne tey jii ñi ngi fii ci këram ci Sicap Mbao muy mbokk taalibe moo xam ne ak ubbiku la am lool sëñ bi jaral ko lu nekk mu amug yaatu lool ndax fii ñuy waxee ci këram mi ngi ci yeneen mbokki taalibe yoo xam ne ñoom it dañuy def lu mel nii tam doon ci jëwrin kon moom fekk nañ ko ci liggéey bi moom it mu fekk na ci liggéey bi bàyyiwaat na ci liggéey bi nekkaat ci beneen liggéey bu mel ni liggéey bi kon sant nañ ko ci bu baax a baax danañ santaate Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne sama xarit la ñëpp xamee ma ko waaye nag di sama sëriñ di ko ma nawloo maa ngi koy sant bu baax di sant njaboot gi sama waa kër bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ndax damay gis nga ciy sante gis it nga ciy jokkee moo tax ma bëgg cee sant képp koo xam ne war naa la cee sant waaye maa ngi ciy jokk képp koo xam ne it war naa la cee jokk sëñ Abdourahmane mi taxawoon liggéey bi moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko jokk te yàlla rek tax kon daal ñu ngi sant mbokki jullit yeeg mbokki taalib bi yëpp bàyyiwuñu kenn seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké rek moo fi toogoon di waxtaan ak yéen ci loo xam ne xëy na dana doon njëriñ yàlla nañ ko jëriñoo nun ñëpp te suñu borom mi mën a dimbali nu boppam bañ dem ca ndigal loolu yi di Touba dem ak jàmm dikk ak jàmm fekk fa jàmm te yóbbaale ko fa te jëlee ko fa képp ku fa ñëw yàlla na suñu borom defal ñëpp jàmm li ñu baaxee waar rek ñi fa jëm mooy day jëkkante moom musta baax ci dara bu doon ab aña sax buñ ko jëkkantee la ëpp day tuuru ca suuf da ngay fekk lépp tuuru ca suuf buñ ko bëggee giiroo bu dee am ndoxaat buñ ko àkkee la ëpp day tuuru ca suuf waaye bu kenn ku nekk teeyee lekk ndànk naan ndànk ñëpp dinañu lekk ñëpp dañu naan waaye ñëpp bu ñu àndee jëm Tuubaa ndànk ñëpp dinañu àgg ñëpp dinañu jariñu waaye yor ab wata wata daa am yu bari yu muy bañ bokk na ci la mu gën a bañ nag nga sonn di ko dawal mbaa nga gëmmentu di ko dawal du la may kooku moom bor bu muy fayu la fa saasa te nag sa bakkanu bopp bi dong nga tayle ko wóorut waaye nga tayle yeneen bakkan yoo xam ne dañ laa jox seenu stuut yóbboo ci kenn gratuite yaakaar la it ne defe ne ab sëfoor nga dem ba ca yoon wa yàq leen fa yemoo ci yàq nga leen yàq ci yoon wa waaye nga yàq leen fa ñu yeewoo ci foo xam ne dañ naan fuy fii ñeen na ñëw yeewoo ca bàmmeel ya ñi ko des yeewoo ji ca hôpital ya loolu dara jëru te bu dee am koom mooy dabu ji boo teeyee dana baax te it njëriñ loo fekke la olof wax ab yar nag bu dañee ci nit daa mel ne ay sero yu amut ab chiffre junni sero boo ko defoon boo demee banque duñ la fay dara mooy lan noo mën a jàmbaaree sëñ bi du la fay dara lam lay tax muy fay la mooy 1 bi nga xam ne mooy ñëw ci ginnaaw sero yi wala 2 bi wala 3 bi wala 4 bi loolu mooy teggin yi. macha allah jërëjëf mu doonoon Serigne Mokhtar Kébé moom Serigne Salih di koy santaat di ko gërëmaat te di ko jaajëfal bu baax Serigne Abdourahmane niki noonu mbokk yi di fàttaliwaat mboolem ku ne Touba li nga xamante ni mooy buntu kër yi Serigne Touba Seexul Xadim ci Touba yëpp nag ñoom ñëpp ñu jaayante dama ko daan waxee yàgg na ñu jaayante lamp Serigne Touba ci safar gi bu safar gi teree ku ne wut lamp bu leer def ko sa buntu kër donte projecteur la ngir ñiy jaar ci nawet bi bañ a jaar fenn muy lëndëm loolu luy dimbali nit ñi la lamp Serigne bi ci safar ñu ngi leen koy fàttaliwaat roq bu nekk sa biir kër
te nga mën faa def lamp nga def fa lamp sëriñ bi waxutoon ñu génn kër yi dafa waxoon ne nañu génn néeg yi ni ko sëriñ Moxtaar waxee néeg yi la ñuy génn jox ko gan yi ñun nag mën nañu dem ca kaw bu dee am na terrasse ñu def bâche yi mën nañ cee dem nañ doon ab doxandéem nañ doon ku mel ni ku doon dara ci kër gi gan ñi rek ñooy ñi doon dara ci kër gi ba keroog ñuy dem loolu itam ñu ngi koy sàkkuwaat yàlla ñëpp defal ci jàmm di santat Sëñ Abdourahmane bu baax di santat mboolem kilifa yi El Hadj Afia Thioban seen émission ziar ak màggal dana gën a yaatu incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. والكبر والكسبان
أنلني كرامات وكل من انتهاء بما فاق سني والتسقني الصعبان مدد يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا عني سلوى في الرقاب مددت يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا عني سلوى في الرقاب